assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi rawatina wa touba tay day am nañ nakar bu metti nakar nakar bo xamné diko dalé ci wa kër mam borom touba tay sey muntaha basirou mbacké togalen fi liko dalé ci wa kër serigne basirou mbacké liko dalé ci wa kër serigne modou mustapha mbacké ci serigne ahma mbacké togalen fi kër massamba khalidjeng tay day seutam mo wacc liggéey tay ko don wax basirou diop louga day tay mo genn adina mom liñ leen ni yeggal né wacc na liggéey tay day ku bax wacc na liggéey ko xamné mbokk rek la bëgg bo xolé ci fan yele ci ginnaw man na légui ñetti wër dajalon wa kër massamba khalidjeng yépp ñi dem ci ku tedd gi serigne muntaha basirou mbacké mi ngi nonu serigne basirou diop du talay loxam mu koy ñaanal lool nak moy tagato ba gis nga serigne massamba khadija ngi ñom ñepp ngi nonu tok mom mo fexon ba mbir mom am ñob serigne adiya pour ci université bobu nga xamné mom lañu def touba serigne loxo bok ci logi nak basirou diop mom dal mom liñu jébal tay serigne borom tay ci ngone bu 7h ba 17h joté manam ci Touba mosquée kon nak koko meuna ñaanal nang ko ñaanal ku bax demna ku bëgg mbokk demna ku gayna fatma bëggoon serigne cheikh mbacké ku bax la nit ku yew la nit la ko xamné dafa bëggoon mbokk al mbokam bëgg mbokk adina jaral nako mu bayyi téem yépp pour régler loolu foko gis mi ngi ci ay yitté jambour ku bax ngok kon nak nañ ko ñaanal serigne Touba mbacké teru ko tek ci loxo yonante bi sallallahu alaihi wasallam sayyidina muhammad am nañ ci yaakar kon nak repose en paix serigne basirou diop khariyaba jere jef serigne basirou diop ci liggey bu rafet bi nga fi don def yalna lako yalla fayal ci aljana yo gëna ko wé ñi yex la fa fekk ci jere jef se lepp matna jere jef serigne basirou.